RFM Matin. RFM Matin. Émission Billet au Sénégal. RFM Matin 7h40 mbokk yi ñu dalal sunu gan colonel Amadou Diallo salaamaaleykum. aleykum salaam Seydi Fall. ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi di nuyu Mouhamed Ali Mouba colonel Amadou Diallo colonel de gendarmerie à la retraite nga jiite association soldats si ñu formé ca ENOA di école ba ñuy formé officier yi ca nekk ca Kees yow diggante 1982 85 nga fa nekkoon tey jii nga jiite boobu association tuddee seen bopp le bracelet nañ ci dellusi nañ dellusi itam ci li nga xam ni nas ngeen ko gannaaw ëllëg ca Maabo gi nga xam ne fa nga cosaanoo journée de consultation médicale gratuite nit ñi ñëw faju ci lu fay dara waaye dañuy njëkkee itam xew-xewu jamono yi lu ci mel ni coowal tirailleur ancien combattant yi ñu ne ku ñu naan Omar Diagne te nekk ca présidence de la République nekk fa ministre nee na ay traître lañ ay jaam lañ kenn waru leen a màggal en tant que soldat noo gisee loolu. waaw jërëjëf sëñ Babacar Fall question boobu nga posé ma xam naa duma ko daw mais maa ngi respecté kilifa yi yëpp maa ngi respecté képp koo xam ne wax na ci kenn ku ci nekk am nga ci sa opinion mais réponse bi ma lay jox rek mooy bi sama ancien bi colonel Abdou Aziz Ndaw am na benn sortie bu mu ci def c'est pertinent yaakaar naa ku nekk ku ko lire rek di nga mën a am réponse bi ñun nag am nañu respect ci suñu anciens yi am nañu respect ci tirailleurs sénégalais te ñu ngi rafetlu lool témoignage de respect et de dignité bi ko président de la République chef suprême des armées notamment le 1er décembre au camp de Thiaroye ñu ngi ciy am satisfaction nekk na loo xam ne lu ñu bëggoon la lu ñu doon jooy at yu bari yàlla def na ren 1er décembre bi 2024 ci 80e anniversaire bi ñu sargal leen sargal bi nga xam ne ñun sedd na suñu xol tout à l'heure yaa ngi doon wax civil ak militaire mais réew mi kenn ku nekk yàlla dafa def nga war a am sa sañ-sañ wax ci loo neex parce que militaire boo gis ci civil la jógee civil boo gis am na militaire donc Sénégal amul loolu xam naa ne kenn ku nekk man mënuma toog jël place ci tribunal de l'histoire je n'ai pas cette ambition aw ma dayo boobu aw ma xam-xam boobu tribunal de l'histoire mënuma fa nekk juge mënuma fa nekk sax auditeur donc loolu man dama koy bàyyee sama kilifa sama professeur nga xam ne moom ma yoroon fac de lettres mu de professeur Abdoulaye Bathily ak feu professeur Thiam Iba Der Thiam nga xam ne ñoo bokk dëkk Kaffrine moo ma amee woon département d'histoire ñooñu wax nañ ci loo xam ne ak kilifa gi nga wax sax ministre président Omar Diagne ci xam-xam bu rafet en général intellectuels yi duñu kenn ku nekk def da ngay am version ñu ngi respecté version ku nekk di wax ne nag ñun am nañu respect ci anciens yi te loolu moo tax sax tout à l'heure nga tudd ba tudd bracelet dinaa la wax lu tax ñu tudd bracelet merci. Alimou. dégg naa la ngay ne yaa ngi respecté en tout cas xam-xam kii di Cheikh Omar Diagne cela veut dire que yow da nga jàpp ni lu mu wax ni mun na ko wax. non man loolu comme li ma la wax rek du mënuma wax ne kilifa gi li mu wax war na ko wax wala war ko wax li ma mën a wax mooy kenn ku ne am na droit xool lu xew nga joxe sa avis. surtout que léegi yéen bi ngeen def formation militaire lu ñu leen wax ci anciens combattants yi lu ñu leen wax ci tirailleurs yi. est-ce que am na njeexital ci seen formation militaire. absolument li ñuy wax mooy wane nañu courage wane nañu jom jàppale nañu. ki nga xam ne moo fi nekkoon coloniser ñu wane nañ fa jom fexe ba indi liberté France am leneen sax lu ci gën a important lu colonel Aziz wax ñoom biñ ñëwee dañoo émancipé biñ fa génnee dañu ñëw tubaab jaaxalatu leen ragalatuñu tubaab donc ñoom boo gisee mouvement d'indépendance yi à partir de 45 les tirailleurs sénégalais am nañ ci influence bu mag ba ce qui nous a conduit aux indépendances dans les années 60. C'était pas donc des traîtres.
Ah, moi, je ne les prends pas pour des traîtres. Pour moi, c'est des combattants, c'est des hommes valeureux qui, peut-être qu'il y en a, ils sont partis recruter, il y en a qui sont partis par la force, il y en a qui sont partis volontaires, parce que ce qui était dans les citoyens, dans les 4 communes, étaient des volontaires. Les autres comme sama mbokk yi jógee woon Saloum dans le Mabo ñooñu dañ leen forcer mais bi ñu demee wane nañ fa jom ba lañ fa jëlee am na njeexital gën na gaawal ñuy agsi indépendance. mun nga ñëwaat ci loolu épisode boobu parce que nee nga ñoom wane nañ jàmbarte mais en même temps aussi amoon nañ ñu décomplexé seen bopp ak relation ak le colonisateur su ko defee loolu accéléré indépendance bi à partir de 45. Absolument loolu man jàng naa ko département d'histoire am na benn ancien tireur bu ñuy wax Lamine Senghor il a particulièrement brillé bind na ci wax na ci stimuler na jeunesse bi ba ñi am conscience ñëpp am xel pour bëgg a jot seen bopp moo tax boo gisee fii Afrique 1958 bi référendum général de Gaulle bi am fii Sénégal am nañ fi taxawaay yu rafet yoo xam ne ba léegi taarix daf ko jàpp. donc enseignant joué nañ ci rôle bu baax. à mon avis. sànq avant ngay dugg studio lañ doon waxtaan tuuti maag yow man ne la diggante militaires yi ak civils yi rawatina politiciens yi ak militaires yi wax ji dafa xaw a bëri daawuñ ko gis Sénégal ginnaaw colonel de gendarmerie à la retraite nga am na ku naan général Moussa Fall mi nga xam ni jiite woon na gendarmerie bu yàggul bi nguur gi soppeekoo ci weeru mars ñu teg ci tuuti lañ ko teggi teg fa keneen waaye politiciens yi yor nguur gi léegi liñ koy joxoñ baaraam dafa bëri lool ci fitnay politique yi fi amoon ñu jékki-jékki bërki démb sax sa moroomu colonel gendarme moom itam koo xam ni sax dañ ko ràjjee ni da koy porter plainte ndax dafa am ñaawte fi mu ko tegoon loola moom noo ko gisee coowal gendarme ak militaire fës lool ci pénc mi. waaw maa ngi kontaan ci question boobu Moussa Fall boobu ngay wax bracelet la donc sama rakk la xam naa ko bu baax leneen li ma ci bëgg a teg mooy nee nga bi nguur gu bees gi ñëwee dañ ko wàccee président Bassirou Diomaye Faye est le chef suprême des armées il a le pouvoir de nomination à tous les postes civils et militaires donc mu ñëw remplacer kenn remplacer ñaar remplacer ñett loolu wareefam la awma dara lu ma ci commenté nee nga autorité dañuy pointé dégguma benn autorité pointé Moussa Fall gis naa nag réseaux sociaux yi gis naa nit ñi di wax mais dégguma benn autorité aujourd'hui mu de ci télé bu ne dama ko gisul de bu pointé du doigt Moussa Fall wax dëgg yàlla gis ma ko gis naa nag Ousmane Sonko kay lim ko tudd bëri na nag. waaw xëy na dama ko xëy na loolu dégg ma ko monsieur Fall. mais yow noo jàppee Moussa Fall dafa nekkoon ci mission réew mi wala dafa nekkoon ci mission Macky Sall. ñun école bi ñu génnee te loolu tax ma toog fii formé ñu pour ñu nekk dañu formé pour ñu nekk ci service institution de la République loolu la ñu jàngal. te gis naa ne loolu la Moussa ak ñeneen sax du Moussa rek parce que li ma la bëgg a xam ne mooy fii ñu toog nii fii ci Sénégal ñi génnee suñu école bi ñoo ngànk armée ñoo ngànk gendarmerie ñoo ngànk sapeur pompier. ENOA. lan ban jeextal loolu la mën a am parce que dégg nga Babacar ma koy rappeler un peu coow général Fall avant moom général Kandé gisoon nañ ko moom itam difficulté yi mu amoon gars yi di ko wax yenn yi est-ce que tey jii coow boobu lan la mën a affecter un peu ces gens-là wala ça les hauts gradés de l'armée sénégalaise. Non, je n'ai aucune crainte. Les hauts gradés de l'armée sénégalaise sont suffisamment formés, am nañu fit, am nañu xel, am nañu dal, am nañu discernement. Le contexte nag moo changé. On n'est plus en 1960, on n'est pas en 1980 man fi may duggee na on est en 2024. Bu jamono doxee ñëpp dañu war a dox ànd ak jamono. C'est-à-dire voilà maanaam ñi critiquer nangu ko ñi critiquer mën nañu critiquer amul benn problème am na fu ñu war a yem fi leen yoon bi teg rek yemloo rek ñu yem foofu mais
critique yi gars yi wax li ci bu dee ñeenti critique la ñetti ak genn wàll amul dañuy wax rek loo xam ne mënuñu ko xamuñu ko te comme nit ñi mënuñu def droit de réponse moi j'étais à la communication bëgguñu droit de réponse wala bu nit waxee nga tontu non. ñun dañuy bëgg ne nga jamono dafa changé da ngay am plan de communication waaw. tontu nga ni yéen mënu leen tontu. waaw mais loolu aussi est-ce que armée Sénégal warul changer même le surnom de la grande muette est-ce que loolu tamit jamono weesuwu ko la grande muette armée du wax du tontu est-ce que loolu tam mën naa wéy est-ce que. jamono changé wul. non on n'est plus la grande muette parce que gendarmerie am na division communication. armée am oui on sait mais on a nos plans de communication c'est-à-dire que on n'est pas là bu nit waxee rek ñu tontu donc ñun ñoo am suñu agenda ñoo xam kañ la ñuy wax. agenda boobu moom musul changer rythme bi musul changer. est-ce que bon si mën na changer la preuve maa ngi fii activité sociale bi ñuy def nii dans d'autres temps dañ koy def rek kenn du ko yëg donc affaire bi mooy. loolu nangul nañ la ko parce que question yi ñu la posé mën nañ ko posé sa yeneen moroom au gradé en activité wala retraite duñu sawar a tontu. ndax xëy na formation bee demee noonu. waaw léegi ginnaaw waxtu waa ngi dem foog ñu wax nag ci association bi. très bien yéen association yi soldats si ñu formé ENOA école nationale des officiers d'active ba nekk ca Kees tur wi association bi tuddee ko bracelet mooy lan. waaw xam nga tout à l'heure jërëjëf kontaan naa bracelet baa ngi ni yaakaar naa kenn ku nekk gis na ko. bracelet bi nga gis le 13 juillet 1981 laa ko takk fii 42 ans mosuma ko summi. ah bon. moo ko sumee rek mooy xanaa yoon yi may taaf su ma demee Màkka naa dina ma xaraam ma dind ko sa mbokk yi su ma rombee takkaat ko donc bracelet ci tradition yi la xam nga léegi dañ doon wax respect des anciens ñun on s'est inspiré sur les askia xale bu góor bu nekkee góor ñu tàggat ko ba mu mën a porter les armes bokk ci troupe bi dañ koy takkal lam bi dafa am ñetti firnde benn bi c'est en argent boo gisee ci kawam dafa am la lettre grecque fii am benn flèche la lettre grecque fii mooy c'est-à-dire que la flèche mooy puissance jox nañ la ngànnaay jox nañ la fetel bi ci des nag la lettre grecque fii mooy wane sagesse maanaam jox nañ la ngànnaay gaa waaye ngànnaay bi joxuñ la ko pour nga bund xatal kenn dañ la jox pour nga aar nit ñi aar doomu aadama yi aar seen ak seen yelleef donc ci suuf ñu def ci matricule bi maa boo xoolee ni 81 106 donc je suis de la promotion 81 je suis le numéro 106 kii na yéex bés bu yàlla defee ma génn àddina ENOA da koy jël si yóbbu ko foofu ci on a un musée des armes xam naa fekk juróom. yàlla na yéex ci kanam yàlla na yéex. ci wàllu symbole kon transmission la voilà. transmission te day indi solidarité suñu diggante fu ma romb ancien ku ma gis dana ne day ñëw jege si ma. sama mbokk mi voilà vous avez le bracelet. man la en tout cas si vous avez le bracelet vous êtes mon jeune parce que ça c'est le premier bracelet qu'on a mis au Sénégal. waaw. activité yi ngeen amal gannaaw ëllëg ca Maabog gi nga cosaanoo journée de consultation médicale gratuite. tout à fait. faju te doo fay ñaari fan. 28 ak 29. ajjuma ak samedi. yan xeetu paj la askan woo mën a jëfandikoo bu bés boobaa. waaw loolu tam xam nga solidarité bi la ñuy gën di continuer dañ ko doon def bu fekkee ne am na ku feebar am na ku njabootam wàññeeku wala am na événement bu heure ñu dem fa ñeneen nag léegi jot na béy day weesu mboote jot nañu commencé def benn action d'envergure boo xam ne ñëpp dinañ ci mën a teg seen bopp donc ñu ne ñun ñu amoon jàppante ak benn ONG bu ñuy wax Sud Santé mu ne ñun daal bu ngeen defalee les moyens qu'on vous a demandé am nañ toutes les spécialités am nañ pédiatrie am nañ cardiologie test tuberculose diabète toutes les spécialités je ne suis pas médecin am nañ ko donc ñu waxtaan ak ñoom ba yàlla def avec l'appui de nos hauts gradés ak ñun tam suñu bopp parce que nous avons une caisse qui fonctionne nous avons des cotisations mensuelles parce que aujourd'hui nous sommes 1542 officiers sortis de cette école 1542 yooyu am na ci fukki réew ak juróom-ñett Afrique yoo xam ne seen
seen doom dañ koy yónnee fii ñu tàggat leen ba mu am grade sous-lieutenant ba Madagascar RDC Congo Brazza Cameroun Tchad Bénin Togo Gambie les 2 Guinées ñoom ñëpp République centrafricaine où j'ai servi et où j'ai une anecdote que je pourrais vous raconter bu fekkee ne temps bi may nañu ko. Donc lu mu doon ca Bangui Centrafrique. Voilà anecdote boobu man en 2003 j'avais demandé un départ anticipé qui m'a été accepté parce que j'avais un poste international pour aller à travers le Haut Commissariat aux réfugiés à Genève où j'ai fait 15 ans 2003-2018 j'étais au Commissariat aux réfugiés à Genève. Mais Genève c'était ma base mais je suis parti en Centrafrique c'était un pays post-conflit et la rébellion n'était pas loin et nous j'ai travaillé avec le Haut Commissariat aux réfugiés à Bangui ak tout le système des Nations Unies bi ñu amee information que la rébellion n'était pas loin des portes de Bangui ñuy def benn convoi de plus de 85 voitures ñu ne on devait sortir pour aller vers le Tchad et à la frontière tchadienne où c'était encore beaucoup plus tranquille. Alors notre cortège a été arrêté pendant 30 minutes. Moi je savais pas, j'étais dans 3e voiture. Ils sont venus me dire mon colonel, il y a des gens en armes qui nous empêchent de continuer. Donc je suis descendu, ma ñëw ba jege si waa ji commencé waxtaan. Il était très hostile. Je ne sais pas par hasard ma yëkkati sama chemise, il a vu le bracelet. Ma gis mu wàññi wax ji. ñëw jege si ma ne ma le bracelet là que vous portez c'est pourquoi ma ne ko c'est mon bracelet d'école mu ne ma moi aussi j'en ai wan ma bosam ma ne ko si vous en avez comme j'ai dit tout à l'heure c'est que vous avez été formé au Sénégal. Vous êtes mon jeune parce que je suis le premier bracelet, je suis de la première promotion. Mais il a baissé les armes, il est retourné, il a dit à ses hommes j'ai un ancien dans ce convoi, on ne peut pas le retenir. ñu ubbi cortège bi ñu ubbi yoon bi 85 véhicules yi jàll et j'ai été félicité par le représentant du secrétaire général des Nations Unies à Bangui. C'était une dame, une Nigériane. Donc ça c'est plusieurs anecdotes. kon association bi ak lam bi am na solo. am na solo. am na solo. kon ñu jàpp ni yëf yi kon gannaaw ëllëg la Mabo nag du problème pàcc rek la am de yoonu Mabo boobu yàgg nañ ko wax fii ci RFM. ay at a ngi nii yoon wa baaxul dëkku ëliw sa maire. sama rek. waaw mi ngi noonu xam naa itam en tant que ressortissant de Mabo loolu tam bëgg nga xam naa mu gaaw a saafarawu. waaw mais loolu moom autorité yoon ñu ngi ci les Chinois sont là-dessus je pense que d'ici janvier comme ni Saloum yi wax dañ ko commencé ñuulal parce que léegi waaw daanaka waaw macha allah. ak goudron bi jërëjëf colonel Amadou Diallo colonel de gendarmerie à la retraite jiite association. Officier yi ñu formé ca ENOA ca Thiès yow ci première promotion bi nga bokk te ngeen di waajal kon seen xew woowu ca Mabo ca région bu Kaffrine ñu lay gërëm bu baax leen ci ñaanal ndam ci ñaari fanu journée de consultation médicale gratuite yooyu. Merci beaucoup. jërëjëf Alimou jërëjëf Soxna Nata. jërëjëf. Soumari.com indil na leen seen spécial promo Takato ak 2024 du 31 décembre 2024 pour partager avec vous cette fin d'année tout en beauté. Soumari.com vous propose téléviseur à partir de 53 000 francs, réfrigérateur à partir de 126 500 francs, congélateur à partir de 85 000 francs, de la sonorisation à partir de 41 500 francs et plein d'autres articles pour votre plus grande satisfaction et à des prix toujours exceptionnels. Commandez vite sur www.